mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ku ci nekk ci turam ak ci santam comme ni ngeen ko gisee fi mu toll nii nag ñu ngi Grand Médine gis nañu ni ñu ngi doon bëgg taw loolu waaye bi ñu ko amee nag am na ñoo xamante ne doyal nañ ci sëkk. Grand Médine benn quartier la bu nekk ci biir Dakar ay ndaw ñu ngi fi di fi bàyyi seen waar ba ñu ràññee leen ci kenn mi ngi ne toog mooy ALBOURY mbër ñi nag ay magam lañu bokk ak ñoom quartier bi mu am lu fi xew démb loo xam ne neexul kenn. Ndox ñëw ñu ne xewal la mais xewal bi nangu ay taaxu jàmbur ñu bàyyi leen ngeen àddu ci wax ci seen xalaat. mais ALBOURY boo déggee li kàddu yi nga xamante ne grand yëkkati nañu ko en tant que ndaw nga mujjee génn ci gox bi mën nañu ne lu ëpp ci réew mi di la déglu ban yëg-yëg nga yam ci loolu. waaw salaamaaleykum di rafetlu teewaay bi fii ndax nit moom kenn du ko lekk nit dañ koy jëriñoo quoi te gis nañu depuis démb ba tey. waa koñ bi gis nañu seen xaru kanam boo ñëwee sax nga yaakaar daje fi am ndax macha allah ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax affaire yi amul benn kenn gaañuwu fi mais donc wóorul yàgg na fee am muy am ay risques ay nit di ci gaañu di ci am ay problème yu métti yoo xam ne xam nga di faju di ñëwaat buñ sañoon ñoom buñ sañoon duñ dëkk fii mais tamit nit ku nekk ak fi sa doole toll noonu ngay dundee noonu ngay doxee. am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi yëgul ne sax day taw ba pare ñu naan est-ce que da doon taw waaw pourquoi pas ñun mënuñ bokk si ñoon ñun bu tawee suñu fit yëpp naaw lan mooy problème bi mu yomb na régler ñun soxlawuñu ay étage ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp am na lu bari ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp mais am na loo xam ne liggéeyu état la. lu ci mel ni ñun canal la ñu bëgg ñu lotissé ñu fii Grand Médine ba mu baax tracé ñu canal yi nga xam ne buy taw lu fi wàcc dugg ci canal yi dem ñun problème boobu kese lañ am. ni ko waa Fass amee ñeneen ak ñeneen amee. leneen li si des nag nit moo koy jaayanteel boppam liggéeyal ko boppam am ko muy kër gu baax ak genre mais daa am foo xam ne fii boo fi tabaxee sa deuxième bu taw bi ñëwee day yàqu amul sens li ñuy wax daal état bi bu gëstuwaat waa Grand Médine comme ni ko sama grand bi waxee rek instant bi nii boo xoolee Grand Médine moo fi njëkk quartier yi ngay gis yëpp. mais daanaka moom moo fi gën a dellu ginnaaw mais état bi la autorité yi nekk Padoa bi nii ku si mel ni suñ madame la maire Maymouna Dieye Youssoufa Niang bari nañu Tidiane Diallo bari nañu ñoom ñi nga xam ne instant bi ñu ngi seen campagne mooy campagne député yi voilà seen campagne yooyu ñu ngi campagne ñu ngi kii mais ñun ñu dëkk ci koñ bi ñun lii moo nekk suñu problème nañ fexe ñoom ba buñ demee lii taw bi première taw la rek mu mel nii li teeñ bi la rek yéen bi ñëwagul première taw mu mel nii ñoom nañu fexe ba bu ñu demee foofu ñu kaasal ñu lii ñun loolu lañ soxla ñu defal ñu ay canal nga xam ne bis bu tawatee suñu xel dal kon boo xam ne fii loo wax mu taa fii loo wax mu taa boo fi rombee nii sax tari yu was wisu sax mu taa bilaay balaa ngaa yegg fii su duuri naa si sax mu taa nañu jugal ci loolu ñun dañoo bëgg xama bu ñuy tëdd di nelaw suñu xel dal bu xiinee suñu xel dal ndax fii moom àdduna yàllaa ko moom ñun ñaanuñu kenn defuñu kenn mais état bi li nga xam ne moom la ñu war a def li ko war mu def ko ñun li ñu war ñun ñu ngi si fii ku ci nekk boo xëyee da ngay liggéey ñun ñu ngi sant yàlla sax ba taw bi nekkul guddi bu nekkoon guddi maanaam kër gi ni mu daanoo ni ndox bi dem ba muur kër gi tey ñii bu ay xale dëkk fi ay mag dëkk fi ay jigéen dëkk fi tey bu doon guddi maara day taali mais yàlla lu mu def rek noonu la bu doon guddi dina demee neneen mais comme que ñoom bu ku ci xëy da ngay xëy dem liggéey ñoom seen teraanga liy yëkkati seen kër ñoom xam nañ ko bu baax baax te ñoom ñu ngi si mais problème bi daa am loo xam ne état bi ñoo ko war a gérer nañ ñu ko gérer BRT bi. amaluñu fi benn njariñ yaa ngi dégg budget boo xam ne 300 milliards ñu defal ñu arrêt bi fii tab bu njëkk bu daan taw ndox mi fii la daan jaar dem tali ba dem mais dañoo baare fii yëpp Grand Médine bi tëj ñu bu ndox bi ñëwee benn ndox mënatul génn xam nga léegi loolu moo waral kër yi di daanoog di def ay yëf nañ ñu may suñu jàmm defaral. loolu 1 milliard rek du ko sax mat ay millions mooy faj suñu problème. mooy faj seen problème mais buñ ko sàgganee mu yegg milliard. non yegg na fa lan mooy problème bi nan ñu defal instant bi li ñu yàqal nit ñi nii ñun xeebuñu ko ndax ñun loolu lañ am ñii mënatuñu xëy jigéen ñaa ngi nii arrêté seen i liggéey góor ñi mag ñi ku ci nekk arrêté sa liggéey nekk di xooj ay mala nit ñi dañoo fóot ba bàyyi barki dem ba tey ñu ngi fóot
mais gars yi dañu sonn billaahi nañu gars yi gestu xam ne ñun ay néew du doole lañu voilà buñ sañoon dañuy dëkk ci immeuble yi buñ sañoon foofu la ñuy dëkk suñ kër daanul mais tamit ñun ñi benn lañu buñ xewlee ñoom dañuy teew ñun buñ xewlee ay dëkkandoo lañ te dëkkandoo bu yàgg loolu mbokk day dem ba jur mbokk nañu gestuwaat askan bi bañ a topp seen intérêt personnel topp intérêt ñëpp yaa ngi dégg politique du pour wutukaayu xaalis chaque jour dama koy wax politique pour jaamu yàlla politique ku ci dem ba ci wut xaalis nga dem feneen dem liggéey mais politique boo ci demee bay dugg ci ak yàlla tax nga dugg ci pour dimbale nit ñi. Alboury ban mooy wax Alboury bu nekk doomu Grand Médine parce que ñu bëri ñu ngi naan Alboury mënoon naa dëkk ji feneen ndax am na tur bi nit ñi bëgg nañu ko macha allah mu toog resté fi mu nekk rek. non ñun fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee bien vrai que ay jolof lañu jaar nañu Kaolack jaar nañu fépp mais suñu base fii la ñun Grand Médine te nag ngay tiitaroo sa dëkk di la tiitaroo moo ko gën ñun lu ñu am Grand Médine lañ koy indi kon ñun mënuñu dëkk feneen fu dul Grand Médine bu ñu demee bay dëkk feneen dañuy ànd ak waa Grand Médine dem wala ñu ànd ak waa Grand Médine toog ñun Grand Médine lañu am fii boo demee di bëgg goxu jaamur fekk fa ñoo xam ne ñu ngi toog seen lu ñu naan ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom ñun dunguruwuñu fekk kenn gëmuñu kenn ñun Grand Médine la ñu gëm Grand Médine la ñu gëm ñun moom la ñu am ku ñuy jàppale nañu jàppale ci turu Grand Médine ku ñuy bàyyi tamit nañu bàyyi ci turu Grand Médine noonu la demee nag. mu am ay xale yoo xamante ne comme ni nga ko waxee ñu ngi ci dëkk ci kër yi ci yenn taax yi nga xamante ne ñu ngi daanu ci période nawet doon ay xale ndaw du ñu am sax maturité di xalaat yenn yi xale yooyu mën nañoo jàpp ni ñoom seen àdduna yàqu na ñoom mënatuñu am dara yow ban message nga leen di lancer waxuma sax fii kese mais ci Sénégal fépp. boo xoolee fii Sénégal ñun ñoo waroon ñoo ëpp ni fii kan nga fi gis mu am yaram fii doo lekk bu normal doo naan ba. pongal de. da may déglu rek paadolo mooy fi pongal fii réew mi toll nii gor mënu fee am yaram de boo xëyee nii war a lijjanti ji dugg génn non dama ne la réew mi fii gor mënu fi am yaram man tudduma turu kenn dama ne gor mënu fi am yaram xam nga ñii taluñu am yaram ñii war a xëy war a liggéey war a wut luñ lekk xëy di fóot di weer dañoo weer ba bàyyi xoolal dëkk bi yëpp ay ligne la te ñoom xoolal bëgg nañu dund bu stable dund bu neex mais am na loo xam ne moyen moo koy def ak xel bu dal dañuy dëkk bi ñuy liggéey amuñu ñu fi dàq liggéey ñoo fi gën a sonn toog muy dox bi dafa doy toog muy dox bi laax dafa doy am na ñoo xam dañuy toog rek muy dox waaw liggéeykat yi maçon moo gën a métti te journée 3500 la des fois 2500 am na ñu nekk ci dëkk bi xoolal dañuy liggéey ba bàyyi àddina duñu am dara am na ñoo xam ne dañuy toog yéeg ci oto yi te gëj nañoo ñaq tàngoor ba tàngoor la ñuy ñaq ñaqu xaalis da ngay dëkk ci clim booy génn sa oto clim booy liggéey ci clim kër ga clim ñun bu ñu xëyee dañu yeewu ci tilim gontu ci tilim fanaan ci tilim te ñu fii kenn gënu fi kenn ñun ñëpp ñoo bokk nuñ fi ñëwee te ñoo bokk nu ñuy demee kon nañu jàppale waat suñ biir ñi am ñooy dimbale ñi nga xam ne ñoo am ñi ñàkk di gën a ñàkk nañ bàyyi loolu nañ bàyyi di tànk si ndaal yi di sotti ci géej gi am na ñoo xam ne soxlawuñu ndimbal mairie Dakar dañ ñëw fii boo xoolee fii ñi ñu wër ñëpp kenn amu fi problème assainissement la ñu wax kenn amu ko fii cool yi fii la góom bi fii lay naccee nañ ñëw fomp ko mu jeex nañ ñëw Grand Médine defal ñu ay canalisation defal ñu dund bu neex loolu mooy problème bi. yaakaar naa ne am na solo lu ñuy ràññee ci koor loolu la ñuy ràññee ci jamonoy nawet booloo doon benn di jàppale wante ban message ngay lancé ñu wër Grand Médine gi yëpp balaa ñoo tëj. waaw Grand Médine moom ku leen xam ne booloo la ñu xam ndax fii boo ñëwee doo xàmmee ku fi dëkk ak ku fi dëkkul ñëpp dañu ko jël def ko seen yitte te foofu la ñun ay magu guddi lañ ku ñu dajul ñu daj suñ bopp ñun wëriwuñ di ñaani kenn wëriwuñ pour dëkk fenn wëriwuñ
ñun Grand Médine la ñu am moom la ñuy mbubboo moom la ñuy fu ñu dem moom la ñuy représenté kon donc fi ñu ko jàpp foofu la li ci des ñun li ñu soxla bariwul état bi nañ ñëw teg ñu loxo def li nga xam ne ñoom moom la ñu war a def ñun li ñu war a def ñun ñu ngi ci bu baax a baax état bi nañ ñëw def li nga xam ne moom la ñu war a def li ñu leen sant méttiwul bu taw bi ñëwee ndox bi bu mu fi taxaw ndax ndox bi bokku fi bu ndox bi ñëwee na dem. canalisation yi jaar rek lañ leen sant ah ñu defal ñu ko marché bi tas mais loolu depuis ñaata at chaque at nii lay demee chaque at. chaque année ñu génne fi ay milliards ne def nañ ko ci bënn bi. ana mën bi ñun gisuñu ko ay ceeb dañ ci sonn ay da kër gu daanu nga ñëw indi fi ñaari saako ceeb ak diwlin ah ñun xiifuñu de problème mu dëkk bu baax suñu xel dal ñun loolu lañ bëgg mais bi voilà mais fii ñun xiifuñu fii ku dund ba déwén lekk ba déwén yàlla gémmiñ bu mu xar bu ne dina ci def lu mu ci def de toute façon état bi ñun ñu ngi war def lu ñu war a def ñoom nañ ñëw def li nga xam ne moom la ñu war a def ñun buñ ko mënoon kenn duñ fi woo kenn loolu seen domaine la nañ ñëw tracé ñu fii defal ñu ay canal bu tawee ndox bi dem. asalaamaaleykum donc ñu ngi leen di nuyu di rafetlu teewaay bi donc ñun ñu ngi tudd Abdoulaye Sow maa ngi nii ak sama wet sunu grand Pape Modou ak sunu grand Sène donc ñu ngi fii ci Grand Médine quartier Ali Sow donc ñun ñooy comité bi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk di waa action rapide mbënd mi ànd ci ak su mbër ALBOURY vraiment mu am ci taxawaay bu am solo ak sunu yeneen gars yëpp donc ñu ngi rafetlu seen teewaay fii ci gox bi comme ni ngeen ko xamee donc démb taw bi fi am dafa am ay dégâts yu bari ci quartier bi donc muy fii ci quartier Ali Sow ak quartier Mor Fall donc Grand Médine moom yaakaar na ko xam yàgg na ko xam ci mbënd ak sinistration donc bëri na fi lu mu fiy am lool te wax dëgg yàlla ñu jàmbat ko aussi ñu jooy ko fu nekk ku nekk xam na ni mbiru taw moom mbiru yàlla la waaye amaana gox bi aussi war nañ am taxawaay bu mat sëkk bi nga xamante ne ak autorité yi fi nekk amaana taxawaay bi ñu war a am parce que bu ñu ko amee peut-être waxuñu dégâts du am mais mën naa wàññeeku donc démb nag bi mbir mi amee ñun fii la nekk di jéem a déclencher moto pompe yi bu ñu koy jéemee déclencher affaire yi aussi xaw a am tuuti tardement ci la ndox mi ëppee ñu doole daaneel fi ab mur bi fi daanelee mu dugg bëtt miiru beneen kër gi ñu takkaloo mu ko ñoom Ablaye Ndiaye ndox mi dugg fa yàq fa lu bari gis nga leen nii vraiment lii moom metti na trop donc nakarlu nañ ko ñu ngi bokk ak ñoom it tiis bi donc waaye sant nañ yàlla parce que yi yàgg na fi am muy am ay victimes ay nit di si ñàkk seen bakkan bi wax dëgg yàlla ay dégâts matériels rek lañ fi constaté léegi nag vraiment message bi ñu ciy lancé benn la muy autorités yi fi nekk muy tàmbale ko ci président de la république Macky Sall le ministre de l'urbanisme le ministre des collectivités locales ba ci le maire de la ville de Dakar monsieur Barthélémy Dias ak sunu maire madame Maymouna Dieye Grand Médine mi ngi fi depuis 1963 donc quartier la bi yoo xamante ne moo fi jiitu quartier yi environnant yëpp te quartier yu si bëri wax dëgg yàlla am nañ assainissement tey ji ñu si bëri jàmbatuñu taw te wax dëgg yàlla sunu quartier jàpp ne ni benn problème mooy problème bi nga xamante ne moo ñu tere ne la muy problème restructuration Grand Médine ñun moom la ñuy xeex dox nañ ci wax nañ ci fépp fu ñu ko yaakaaree dem nañ fi wax dëgg yàlla bëri na lu ñu si defal ay promesse tamit waaye du am benn suite ñun nag ginnaaw ñun ay néew ji doole leen dëkk ci gox bi amuñu feneen amuñu Almadies amuñu Sacré-Cœur Grand Médine lañ am fii la ñuy ndamoo fii la ñuy tiitaroo te jàpp nañu aussi ce serait trop lâche kenn ku ne nga génn quartier bi dem di uuti feneen foo dëkk parce que suñu yaay yeeg suñu papa yëpp fii leen juddu fii leen sanc donc ñun fii leen xam fii leen am li ñuy ñaan nag mooy ñun ci réew mi leen bokk neen xool nu ñu mën a dimbalee restructurer ñu suñu quartier dina participer vraiment ci dëkkin bi gën a rafet ñu mën a nekk si jàmm fondation droit à la ville ñëpp ñu ngi leen ciy woo ñu xool vraiment ñuy liggéey gox bi Grand Médine ki wax dëgg yàlla benn poche la boo xamante ne mi ngi nekk ci biir Ndakaaru te jàpp naa ne autorités yi bu fekkee ne am nañ vraiment benn patriotisme ci seen réew état quartier bi war na leen mën a déranger ku romb fii gis cité yi nga xam ne moo ñu wër muy Parcelles muy Patte d'Oie muy cité El Amal muy cité Mixa ba cité Ataaya gis nañ xaar kanam nu mel donc Grand Médine rek moo fi am état bi am fi statut village ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu vraiment di ci woo autorité yëpp ñu jàppale ñu si fii gis ngeen démb ñëw nañ fi ak suñu équipe donc ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla seen kër yi matelas yi dafa tooy et tout jàppale nañ leen ci ay matelas jox leen ñu tëdd ñu ngi nii mairie ba leen jóge léegi donc amoon rencontre ak madame le maire mais jotut am donc peut-être pour des raisons techniques wala professionnelles yoo xam ne peut-être moom moo ko mën a justifier mais ba ci kanam am nañ yaakaar dinañ dajaloowaat xool population ni leen mën a dimbalee donc taxawu leen vraiment ànd ak ñoom ci mbir mi
donc loolu moo waral suñu déplacement tey fii ñu ngi leen di sant di leen gërëm vraiment di rafetlu seen taxawaay seen site bi aussi vraiment donc yàlla na yàlla mottali lépp li ngeen ci mébét aussi yàlla defal leen ko